Donc Ahmed Diallo, coordonnateur national de la coalition Gox Yu Bees tey ñu ñëw Touba ziar si sëriñ bi sàkku si ñaan si waajtaayu màggal gi ñëw sàkku ñaan ngir Sénégal sàkku ñaan si liggéey gu ñu ne mooy coalition Gox Yu Bees jëm si congrès bi nga xamante ne nañ si indi yeneen taxawaay mooy def ko une organisation politique ndaxte demoon nañ fi élection locale dem fi élection législative fu mu toll nii dañuy waajal def ko parti politique donc ñëwoon sàkku si ñaan ci sëriñ bi ndaxte dañu gëm ni Sénégal lu koy tabax mooy ku nekk sa gox nga defar ko donc defar gox-goxaat yëpp ñu àndandoo tabax Sénégal gu bees loolu moo fi nekkoon suñu tànk ñu jiitoo ci xalif général sëñ Muntaxa mu ñaanal ñu ñëw gis Cheikh Bass mu ñaanal ñu donc ñu am kontante am xel gu dal ci fu ñu jëm ne dina doon njëriñ ci askanu Sénégal yëpp. annoncé ngeen seen candidat député yi donc ñu ngi bëgg a installé Assemblée nationale bi ci des moo di yëm ci wàllu mbënd mi am na lan nga ciy wax. balaa ñuy wax ci wàllu mbënd gi wàllum député yi comme nuñ ko waxee député yi nii ñu commencé nekkul lu baax gëm nañu ne du ñu amal njëriñ Sénégal yii weesu nu ñu meloon rek noonu la ñuy mel. ndaxte assemblée nationale bu Sénégal moo bindee noonu dañ fi nekk pour amal njëriñ président Macky Sall te président Macky Sall baaxul ci réew mi dañ ko fi war a jëlee. waa opposition bi nag ñoom askan bi amoon yaakaar ci ñoom ba jox leen lu mu leen jox ñoom ñu ngi bëgg a wane tànk bukki ndaxte ñu ngi bëgg a séddoo te séddoo waxu leen dañu war a booloo tànn kenn mu nekk seen candidat président assemblée def benn groupe parlementaire ndax mbooloo mooy doole xeexandoo. waaye loolu gis nañu ne ñu ngi koy bëgg a tegee fële ñu leen di woo ñu delloo seen xel liggéey bu leen askan gi sant ñu nekkat ci loolu moom indi si laaj bu nga wax si mbënd bi ndaxte mbënd gi soo falee nit fukki at ak ñaar mën na ko saafara waaye muy gën a doy waar kooku lu war ci moom mooy dakkal lu nga ko joxoon teg keneen donc nguuru président Macky Sall gannaaw guñ fi nekkee fukki at ak ñaar dig ñu ne nañ dindi mbënd gi dig ñu ne autosuffisance alimentaire dina am yooyu yëpp amul sénégalais yi dañaa bëgg a pare si loolu donc jël beneen yoon gu bees tabax geneen Sénégal gu bees loolu la ñu gis ne mooy avenir u Sénégal te si loolu incha allah la ñu nekk di liggéey. da ngeen a fas yéene dem élection 2024 coalition Gox Yu Bees ñu ngi waxtaan balaa boobu dañuy waajal suñu congrès ba pare suñu waajalee suñu congrès waxtaan ak leader yu ñu nekk Sénégal yëpp ñu doog a wax lan mooy suñu décision ci élection yooyu.